ni ngeen ko gisee donc ñu bëree ñibbi nañu, ñu fi des bëreetuñu, ñu bëree ñibbi nañ ne dañuy xaar ba suba parce que werante bi tax na lever du corps mënagul am. Tuuti nit donc moo fi des, ñu ngi xaar ngeen nekk donc fii ci seen chaîne préférée Gal Sen Buzz TV. Donc ñu nekkoon ñëwoon juste ci lever du corps, hélas si dina ñu ñes.